Thiès ñett xam nga est-ce que dëkk baa ngi ci sécurité est-ce que li ngeen doon wax ni am na ay nit yu jóge bitim réew sax di ñëw fii di bokk ci ñiy taal dëkk bi ñooñu kon di dugg fii nu leen neex yor seen i pexe seen i ngànnaay bu dee lu am la ñëw di def li ñuy def est-ce que sénégalais yi ñu ngi ci sécurité finalement. mais Babacar amul benn réew bu mën a assurer sécurité 100%. c'est-à-dire lii xew nii xew na ay réew yoo xam ne ñoo ñu ëpp doole foofu ëpp ñu ay forces de défense de sécurité ëpp ñu doole comme ni ma ko mais mu am réew li nga mën a def mooy jël ay principe ay te bu nguur gi taxawutoon ni mu waroon taxawee ci bés fan yi ci weer yi ci at yi musiba la ñu gis ci Sénégal parce que dafa am ñu nga xam ne ñoo jóg publiquement ne loolu mooy seen yoon te loolu tamit procureur ñëwaat na ci moo tax ma ne réew mi nekkuñu en sécurité mën nañ ci débattre mais li am gën a am solo mooy mesure yu ñu jël ba nga xam ni musiba ji ñu mën koo circonscrire te loolu nag xeex boobu buñ ko bàyyee rek force de défense et de sécurité bàyyi ko rek nguuru Sénégal ou bien bàyyi ko rek ministère de l'Intérieur ñu ngi nax suñu bopp askan bi si boppam moo war a jóg ku ci nekk sa défendre fi nga nekk sa kër défendre sa quartier dimbali force de défense et de sécurité ci lu nekk maanaam ci naka mooy loo gis lu nga xam ni nuróowul ak lu jaar yoon nga wax ko fi nga war a waxee bañ a ragal. waxoo pour parce que réew mi nit ñi di fajal seen bopp quand même. non waxuma loolu parce que loolu amul fenn mais mooy dimbali force sécurité défense yi dimbali ñi nga xam ne ñoom mooy seen charge loo gis nga xam ne lii bokkul ak li nga am courage yu dénoncé ko fi amul kenn ku mën a tiital kenn xuppatal kenn léegi réseaux sociaux yi da ngay toog ku nekk di bind loolu mais nit défendre sa réew taxawu sa réew ci jaamu yàlla la bokk. léegi Ousmane Sonko biñ ko tëjee